الله أكبر الله Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. الله أكبر. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñaar yooyu lañu taxaw tuuti tey baat bi ma wax muy أعوذ بالله من الشيطان الرجيم muslu la ci seytaane muy seytaane yi jinne bu mën a doon yàlla subhanahu wa taala def ne nañ muslu ci moom suñu jàng alquran fa iza qara'ta alquran fasta'is billah min asheytaani rajim soo nammee jàng alquran na nga muslu ci seytaani rajim kon soo ne a'uuzu billah min asheytaani rajim soo jàng alquran yaa ngi doxal ndigalu yàlla yàlla nee na alquran dafa foor bala nga koy jàng na nga muslu ci seytaan lan moo tax yàlla subhanahu wa taala ni nañu muslu ci seytaane ndax seytaane yi nga xam ni ci jinne yi lañ bokk dañ daan essayer dañ daan naaw ba ci biir asamaanu benneel suñ demee di fa sàcc déglu mawja yi am li ñu tuddee mawja nga xam ni baat yi nga xam ne dafay tourner ci biir asamaan yàlla subhanahu wa taala su joxee ndigal dafa am ay yu mel ni ay signes yoo xam ne moom lay naawi ci biir asamaan yooyu seytaan dañ ko daan këf ñëw di ko décoder mën nga wax ne ay code la parce que du baat yu ñu dégg su yàlla jox yàlla subhanahu wa taala malaaka yi ndigal damay nekk benn ay lu mel ni ay sifflet yoo xam ne dafa mel ni code seytaane yi dañ ci daan këf fexe di ko décoder ba noppi mu nekk ay symbole ñu fexe di topp symbole yi ba am ci luñ xam ci la yàlla wax tuuti nañ fexe ba jël ko décoder ko ba am luñ ci sàcc su nañ daw seen gaawantu ci kaw suuf balaa looloo egsi ba nañ ko joxe ñu gaawantu sànni ko su ko defee nag mu may leen benn pouvoir boo xam ne day tax nit ñi gëm leen bu baax a baax a baax jàpp ne li ñu wax dëgg la fekk na lu tuuti ci dëgg li ci des nañ ñu yokk ci avantage boobu ñu fi amoon doon naaw ba ci kaw asamaan ñu suñ joxee message bi ba mu tourné ci biir asamaan ñu fexe ba capté ci yenn code yi décoder ko signes yi ñu fexe ba li nga xam ne moom la ëmb ñu fexe ba am luñ ci xam daw seet moom ci kaw suuf ñu ngokk nga xam ni ñoom taxul leen jóg mais li ko taxoon a jóg mooy malaaka yi waaye comme que am nañ avantage su egg ci asamaan première asamaan ñoom kon mën nañ am sens ci sàcc ci tuuti malaaka yi waaw bismillah ak seytaan yëpp yàlla wàcc na leen wala am nañu des ci kaw malaaka yi am nañu des ci kaw déet malaaka yi da nga xam nañ toll malaaka yi am na juróom-ñett yoo xam ne fi nekk ñooy inu aras am nañu wàcc waaw am na yuy wàcc di yëg parce que yow rek fi nga toog nii ñun ñii rek kenn ko def ñaari malaaka gi si bakk fii benn malaaka gi fii benn malaaka gi juróom-ñett malaaka yi ñu ngi ànd ak yow fi mu nekk am na ñoo xam ne ñoo lay défendre jinne yi nga xam ne mën nañ la luqi te yëgoo ko am na ñoo xam ne ñu ngi ci sa mbagg
am na ñoo xam ne ñu ngi déglu fu nga toog ñoom ñooy ambassadeurs yi nga xam ne ni ñoom la yàlla di yebal ñu ñëw ci seet lu xew ci kaw suuf dem di rendre compte suñ jotaay bi balaa ñu koy jóge nag am na malaaka yoo xam ne nañ fi ñëw xool lan moo ñu tax a toog daw yóbbu ko ci asamaan ni ko am na ci jàkka marché ñoo xam ne fa toog di nekk ci mbirum diini ji ña ngi fay jàng alxuraan wala ña fay nangam waaw toujours dafay am c'est que nag wàcc ba guddik leelatu xadri guddik leelatu xadar ci li ëpp nag daanaka malaaka yi moom ni ñuy wàcc dafay ëpp waaye malaaka yi toujours ñu ngi ak ñun malaaka mi jël bakkan rek gisoo mi ngi fi toujours mi ngi jël di yóbbu fi nekk nii malaaka mi indi yërmande toujours mi ngi fi moo tax ñu naan jigéen ne musóoru nekk ni jigéen di musóoru malaaka di fa dugg di ko xool malaaka yaa ngi wàcc di yëg waaye malaaka yi ñu toll soo mënee compter bi déwé di mën ngaa compter malaaka nag moom mënoo ko dañ la tuddee moom duñ jeex moom waaw malaaka yi nañ dem ba asamaan di xiij xiij ndax seen tiis voilà ñu ngoog léegi nag ñu ngi ci auzu billahi mina sheytaani rajim léegi lu tax yàlla subhanahu wa taala wàcce loolu yàlla nga koy junj daf ko junjee ci biir alquran ni fii suxufin mukarramatin marfuatin mutaharatin bi aydi safaratin kiraamin barara dafa am ay page yoo xam ne su nga di jegee mën nañ ko tuddee feuille mën nañ ko tuddee ak téere suxuf saxiifa su ko doon traduire en France mooy journal saxiifa nañ ko wax page ay feuille mais dinañ ko tuddee kaamil pluriel bi nag muy suxuf mun nag ay page yu def benn livre muy téere bi mu ni téere boo xam ni mukarramatin bu tedd la marfuatin boo xam ne dañ ko ekkati woon ci kaw ndax ñu ko jëlee ci lu mu tuddee lawxul mahfuus fa la ko yàlla tegoon ba yonent bi ñëw mu wàcc ko ci li mu tuddee sama dunya asal àddina bi biñ koy jëlee ci lawxul mahfuus mooy cosaan la bañ ko fay jëlee boobu yàlla subhanahu wa taala ñu ngi ko wàcce ci guddi leelatu xadar ci guddi leelatu xadar la wàcce téere bi jëlee ko ci lawxul mahfuus indi ko ci asamaan bi guddi ci leelatu xadar fa la ko teg nag bi mu yónni yonent bi nag léegi nag ci la ko fa teg nag di xaar événement am parce que yàlla luy nar am xam na ko luy nar am xam na ko moo tax wax yëpp jiitu woon na ci xam-xamam def yëpp jiitu woon na ci xam-xam léegi nag selon ni muy ñëwee nag lañ koy enregistré si benn événement amee yàlla wàcce bu tolloo ko loola bi mu ñëwee ci asamaanu juróom-benn bi ñu wàccee téere alquran ba ci asamaan bu mujj bii ci la ko yàlla teg nag bi ñu ko jël ci lawhul mahfuz mooy fi ko yàlla njëkkoon a def di ko wàccee ci guddi leelatu xadar la ci weeru koor inna anzalnaahu fii leelatil xadr maa ngi ko wàcc ci leelatu xadr alquran hu boobu alquran la maa ngi wàccee alquran ci leelatu xadr li ma ko wàcc ci leelatu xadr ba ci asamaan bi suñu asamaan bu mujj bii fa la ko teg nag événement bu am rek mu wàcce lu ñu wàcce rek yonent bi ni lii verset bi mi ngi bokk ci saar nangam moo topp ci aaya nangam ñu bind ko ñi mokkal ko su benn wàcce mu ne lii mu ci sóor su nangam leen taf noonu la duna wàcc moo tax yàlla ni suhuf mutahhara téere bu set bu laab la marfua moo ko mukarrama buñ teral mukarramati marfua boo xam ne dafa kawe mutahara bu set bu laab nag bi ay di safara dafa nekk ci loxo ay ambassadeur yàlla muy ay malaaka kiraamin barara muy ñu tedd ñu baax mu ne téere boobu nag lay wax la ñuy préparé nan lañ ciy def su fekkee bëgg nañ seytaan bañ ci am yoon yàlla na téere boobu ci alquran sell na fa mu nekk kawe na seytaane bëri na doole mais fu ngeen koy jànge na ngeen fexe ba bu fa seytaane jege nan ngeen di fexee ba seytaane dafa jege nag
moom la ñuy wax ci a'uuzu billahi mina sheytaan fi lañu nar a jëm mu ne nag baat bi nga xam ne a'uuzu billahi mina sheytaan rajim yàlla subhanahu wa taala daf ko indi pour ñu ciy muslu seytaane léegi nag kooku mooy ñun waaye bi ñeent bi ñëwee ba commencé ko recevoir dañoo commencé woon doon égg yàlla subhanahu wa taala xam ne alquran ji seytaane moom musiba la ci yàlla interdit leen asamaan boobu ñu doon duñu déglu su fa dematee ba di déglu rek ay safara moo leen fay fekk ay jumu safara moo leen fay fekk di leen lakk rek ñu naaw départ utiwaat suuf su ko defee nag safara yooyu di leen dal moo leen doon lakk am si ñoo xam ne suñ daanoo rek ba safara lakk leen ñooy daan lompoñ dafay ñuy gumba jinne ñuy daanu la fi ne gumba ñoom lañ tuddee rab ñooy jommalaate mooy ñi nga xam ne beneen safara si dalee dañoo daanu mënatuñ daw mënatuñ kii ñoom ñooy nekk nag rab ñoom lañ tuddee rab ñii jom ñun ñu leen di jommal léegi nag noonu lañ def ba mënatuñ am accès ci fañ daan àgg ak di fa jël yàlla subhanahu wa taala ni xat laa yasma'una ila al mala'i al a'la mënatuñ déggati lañ daan jox ñi ci seen kaw malaaka ya lañ daan jox malaaka ya ñoom mënatuñ fa egg ba ji loolu bokk na ci nga xam ni protégé na alquran bi su ko defee ñoom léegi malaaka yi féete leen kaw ñoom mënatuñ fa egg yàlla subhanahu wa taala ni daal di wax ne wa yuqzafuuna min kulli janibin duxuran ndax wa yuqzafuuna dañ leen daan sànni ay jum ak di leen dàqe ci asamaan min kulli janibin ci bépp côté ci asamaan fu ñu ne fir rek jum ñu fekk leen fu ñu ne fir rek jum ñu fekk leen ba loolu moo tax mënatuñ demati dëkkandu mënatuñ indi lu bees ci li ngeen fi indi sallallahu alayhi wa sallam mi ngoog léegi nag mi ngoog loolu mooy li am kon a'uuzu billahi mina sheytaani rajim loolu ko tax a jóg seytaane lañ ci protéger ñaari protection la protection bu njëkk bi mooy ca asamaan fañ doon jëlee protéger nañ leen fa ba mënatuñ fa jàllati ndax suñ fa dematee ay safara ñoo leen fay dàq ñu protéger leen ci ñun ci jox ñu kàddu gi muy a'uuzu billahi mina sheytaani rajim ba soo ko waxee seytaan dootu la mën si dara ci yàqal la loolu la yàlla subhanahu wa taala naan fasta'iz billah mina sheytaani rajim iza qara'ta al-Qur'an soo namata jàng al-Qur'an fasta'iz billah muslul yàlla mina sheytaani rajim ci seytaan loolu moo indi a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bi ngay wax balaa ngaa jàng al-Qur'an balaa ngaa jàng al-Qur'an yàlla nee na nga muslu ci seytaane ndax soo ne a'uuzu billahi mina sheytaani rajim seytaane rey mu nekk ndigal loo xam ñaa ngi ko jëfati ci alxuraan kon li ñu see dégg mooy kon léegi leer na ni a'uuzu billahi kii alxuraan mucc na ñaari yoon mucc na ci asamaan ndax yàlla moo tàggat ay malaakaam ni leen ñii ñëw di yëngu si ak di déglu si na ngeen leen jam jum yi safara yi nañ leen jam ba duñ am ci place ñu leen di jam ñuy lakk di naaw ba mënatuñ fa egg malaaka yi rek des nag féeti leen kaw léegi di recevoir kooku mooy première protection yi ñaareelu protection bi mooy yéen ñun ñi nga xam ñu ngi ci suuf nag des ak ñoom yàlla subhanahu wa taala ne ku ci bëgg a jàng alquran na wax a'uuzu billahi mina sheytaani rajim na mos la ci seytaan ñu ngoog loolu yàlla nga ko wax ci suuf Nahl verset 98 yàlla ni su fekkee namati nañ jàng alquran nañ moslu ci seytaan léegi nag boroom xam-xam yi nag ñu gis nag ni ndax suñu julli dinañ ci boole a'uuzu billahi mina sheytaani rajim
wala déet waaw maa ngi ci ñëw muy lu am solo ku ñu wax Qurtubi borom xam-xam bu mag la nettali na ñu ngi jëli ci ku ñuy wax Naqaash jëli ci benn borom xam-xam ñu wax Ata Qurtubi jëleen ci waa ji ñuy wax Naqaash jël ci ku ñuy wax Ata ñi ñëpp ay borom xam-xam lañ Ata ni nga wax a'uuzu billahi mina sheytaan rajim ci waxtu woo xam ne ñaa ngi bëgg a jàng nee na gis nañ loolu farata la lu dul ci julli nee na moom ngay jàng alxuraan ni a'uuzu billahi doo koy continuer nee na gis na ni mënul ñàkk far force la ba mu des ci julli ñu ne ko lu tax ba mu des ci julli mu ne parce que borom xam-xam yi ñoo ci am wuute ñoo ci wuute moo tax kon da ci taxaw kon indi na lu am solo mooy fu dul julli rek balaa nga jàng alxuraan rek naan a'uuzu billahi mina sheytaani rajiim moo ne ndax yàlla daf ni na ngeen di muslu ci sheytaani balaa ngeen a jàng alxuraan kon gis na ni kooku farata la lu dul ci julli waaw lu dul ci julli lu dul ci julli rek say jàng alxuraan far fos da nga wax a'uuzu billahi mina sheytaani rajiim moom la Ata wax Naqaash jële ko ci moom Qurtubi jële ko ci ñu ne waaw lu tax ba mu des julli mën na parce que dama koy bàyyi borom xam-xam yi su dee ci biir julli moom dama koy bàyyi borom xam-xam ku ñu Ibnu Sirin ak Naxa'i Ibnu Sirin ak Naxa'i ay borom xam-xam lañ ñoom suñu julli dañuy commencé ne a'uuzu billahi mina sheytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim ci rakk bu mën a doon ñoom fu ñuy julli timis duñ tëb rek ne bismillahi rahmaani rahiim dañ naan a'uuzu billahi mina sheytaani rajiim doog ne bismillahi rahmaani rahiim kan Ibnu Sirin ak Naxa'i nee nañ xam nga lu tax ñun si parce que yàlla moo leen digal ni suñuy jàng alquran yaa ngi gis nañ wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim ndax yàlla moo wax ci suuratu Naxli ci juróom-ñeent fukki aaya ak juróom-ñett ni fa iza qara'ta alqur'ana boo na may jàng alquran fasta'iz billah muslul ci yàlla mina shaytaani rajiim ñun ne comme que yàlla nee na su ngeen bëgg a jàng alquran rek wax leen ni a'uuzu billahi mina shaytaani bismillahi rahmaani rahiim te wax jooju neen dafa matale nee na ci loolu lañ dëgg kon amul julli fi dul julli ñoom daal di jàng alquran te commencé bi ko a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim Ibnu Sirin loolu la wax ak Naxa'i Abu Xanifa ak imam Shafii ñaar ñooñu borom mazhab lañ borom mazhab ñoo yor mazhabu Shafii ak mazhabu Abu Xanifa ñoom suñu jàng alxuraan suñu julli rakk bu njëkk bi lañu jàng Fatiha bi si a'uuzu billahi mina shaytaani bismillahi rahmaani rahiim yeneen rakk yi dañ ko jàng xanaa kon uuti nañ tuuti ñoom rakk bu njëkk bi lañuy jàng suñuy jàng rakk bu njëkk bi dañuy wax a'uuzu billahi mina shaytaani bismillahi rahmaani rahiim dañoo gis ni ndax julli gi ñoom dañuy jàpp ne njàngu julli gi yëpp dañ koy jàpp comme benn rakk comme ko wax nañ ko ci bu njëkk bi yóbbaale na yi si des imam Shafii ak imam Abu Hanifa ñoom loolu lañ gis moo tax ñoom suñuy julli premier rakk bi dañ naan a'uuzu billahi mina shaytaani bismillahi rahmaani daal di continuer su fekkee yi si des nag dañu waxaat a'uuzu billahi mina shaytaani rek imam Malik ñoom lu tax ñu gisee loolu parce que dañoo gis ni jàng benn bi yóbbaale na ci des wax naa loolu imam Malik moom dafa gisul ni julli farata bi dañ ci wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillah waaye moom mi ngi ko gis ci julli ci naafila weeru koor
naafila nee na bu la neex mi nga wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim waaye su dee farata daal imam Malik moom gisul ni dañoo war a wax a'uuzu billahi mina shaytaani da nga externe bismillahi rahmaani rahiim dem sa yoon lii mooy gis-gisu a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim lu am solo la borom xam-xam yi ñu ko gis kon ginnaaw tey suñ gisee koo xam ni dafay wax a'uuzu billahi mina shaytaani bismillahi rahmaani rahiim ci julli farata nel kooku day gis-gisu na ataa la ataa moo gisee noonu ataa naqaas jële ko ci moom ak Qurtubi naqaas ak Qurtubi ñoo jël ci ataa mu ni ñoom daal fu ñu yàlla nee na sooy jàng alxuraan na nga wax a'uuzu billahi mina shaytaani bismillahi rahmaani rahiim moo tax ñoom fu ñuy jullee dañ naan a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim doon na bismillahi rahmaani rahiim ndax yàlla def ni sooy jàng alxuraan na nga wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim soo defee soo mun téetur yi dana am na borom xam-xam boo xam ne li mu gis mooy su fekkee yaa ngi jàng alxuraan moo xam yaa ngi ci julli moo xam nekkoo ci julli ah da ngay commencé a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim ndax ñoom nee nañ yàlla nee na soo jàng alxuraan na nga wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim te ñoom amuñ ci xàjj ak seen nee nañ bu ko yàlla waxee lépp a tax moo tax ñoom suñu julli dañuy commencé a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim waaw voilà ko waaw dégg am na ñoo xam ne dañ koy yellu ba noppi ikkitiwaat ko am ñoo xam ne dañ koy dégg ndax imam Shafi ak Abu Hanifa dañ koy yellu ndànk daal di ekkiti li ci des léegi nag Abu Hanifa ak imam Shafi maanaam nga ne am na ñeneen borom xam-xam te ñaa ngi ci jublu Abu Hanifa ak imam Shafi ñoom nee nañ yàlla def ni na nga ko ubbee waaye ñoom dañoo gis ni rakk bu njëkk bi yóbbaale na ci des moo tax ci bu njëkk bi dañuy wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim su ko defee yi ci des dañuy extrait bismillahi rahmaani daal di jàll imam Malik gis ni loolu suñ ko waxee jullit farata bokk ci waaye jullit farata doo wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim mais da ngay jàng rek continuer nee na mën nga ko wax nag ci julli naafila te demee ni ki weeru ko kon a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim mi ngi loolu léegi nag des na tuuti kooku mooy a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim moo tax doo koy dégg bismillahi rahmaani rahiim nag dañ ni mooy caabi ji nga xamee ni mooy ubbi alquran sooy dugg ci alquran caabi ji mooy bismillahi rahmaani rahiim léegi nag moo tax ñenn dañ ne mooy caabi ji nga xam ne moom ngay duggee moo tax kon toujours da nga ko war a wax pour mën nga dugg ci biir alquran bi waaye nag ndax ci sooy jàng fatiha ndax dafa bokk ci fatiha bi wala bokk ci fatiha bi foofu la utee ñeneen ñi nee nañ aaya la ci alquran ci fatiha aaya la ci fatiha moo tax ñoom far fus dañ koy wax suñ ko waxul mooy bàyyi nañ aaya mooy ñi nga xam ne mooy masaahib arba ñi jiitu woon waaye imam Malik moom gisul ni moom aaya la imam Malik dafa gis ne bismillahi rahmaani rahiim ubbeekaayu saar la rek saar boo dem rek moom lañ koy ubbee ndax su fekkee nga xam ne dafa nekkoon aaya ci Faatiha kon day nekk aaya ci yeneen saar yi moo tax moom def ko muy farata léegi nag su ko defee bismillahi rahmaani rahiim nit ki daf ko war di wax ngir mooy ndigal bi ngay am pour dugg ci biir alxuraan borom xam-xam yi loolu lañ gis dañu bismillahi rahmaani rahiim ndigal la boo xam ne dañ koy sàkku pour dugg ci biir alxuraan soo ne bismillahi rahmaani rahiim mooy da ngay sàkku ndigal pour dugg ci mbirum alxuraan ñu ne nag ndigal li mooy bismillahi boobu nee na mooy nga fëgg pour dugg ñu ne waaw arrahman rahim nag ñu ne arrahman day melokaan bu samp ci jëmmu yàlla subhanahu wa taala moom ci boppam rahman la
moo tax rahman dafa nekk benn melokaan boo xam ne dafa bokk ci jëmm yàlla yàlla ci boppam moom ci boppam nee na inna rahmati wasi'atu ghadabi inna rahmati wasi'at ghadabi nee na suma yërmande dafa jiitu suma mer ndax yërmande dafa bokk ci man balaa maa mer su ñëwee dafay fekk yërmande jiitu na man inna rahmati wasi'at ghadabi sama yërmande moo jiitu suma mer loolu mooy dalal xelu jullit donc yàlla subhanahu wa taala nee na moom balaa mer fekk yërmande lay jullit ok loolu yaa ngi koy wax ñu jàng waaye doo ko ñu jàngu ndax loolu soo ko def da nga jàpp ne yàlla du mbugal kenn du lakk kenn maadaama dugg ci juge bi yàlla ñaan moo tax te loolu feeñ na ci su yàlla di wax daf naan nga bigal jullit ñi te waaru yéefar yi kon jullit taxu ñuy wax moom bosam assuré na bashiran bigal jullit ñi naziran waaru yéefar yi parce que jullit mbégte la ko koy xaar yéefar nag li koy xaar mooy ñu waar ku mu nanguwul safara xaar moo tax def naan digal lañ jullit ñi te waar yéefar yi lu tax parce que soo xasee nekk jullit yàlla nee na inna rahmati wasi'at ghadabi nee na sama yërmande moo ëpp sama mer sama yërmande ëpp moo ëmb sama mer kon ku mooy rahman kon rahman melokaan la ci jëmm yàlla rahim yi di melokaan ci jëfam rahim melokaan la ci jëfu yàlla yàlla subhanahu wa taala su demee ba jëf des baatu rahim la jëfandikoo léegi ci ba gaa ñi dugg ba gaa ñi ñuy àtte ba noppi mu ne am jullit ñi mu ne waaw dugg la àjjana dugal ba mu ñuy dugal àjjana nga xam ne moom loolu la ñuy defal kooku rahim la moo tax suñu firi dañ naan bismillah ci tur yàlla lay commencé samay wax ak samay jëf arrahman moom mi xéwal mbindeef yëpp ci àjjana mbindeef mooy lépp lu mu bind xéwalam yàllaa ko yor moo xam jullit la moo xam yéefar la moo xam xar la moo xam rab yor xéwalam yàllaa ko yor moom dafa gàddu xéwal ñëpp ci jëmmam la bokk waaye nag arrahim kay yërëm jullit ci àllaaxira waaye rahim day yërëm jullit ci àllaaxira jullit rek ko am jullit dafay yërëm kooku jëfam la ni ko dugal àjjana moo tax ñu ne rahman su ne bismillah kooku turu yàlla la moom ngay fëggee pour dugg ci alxuraan rahman melokaan la bu samp ci jëmmi yàlla noo tax yàlla yërmande moo jiitu mooy gën a yaatu meram rahim mi ngi muy melokaan boo xam ne mi ngi samp ci jëfam kon ñett yooyu lañ jëfe mooy a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi Allahu akbar Allah. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.